yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbëkk mi Barça wala Barsax bu doonum góom bu ñuy faj Le Quotidien nee nañu ma ngay gas-gas yi nàcc ba léegi ndax démb rek yéenekaay bi nee nañu marinub Sénégal jàpp na ci waaxi ndar yi gaalug looco gu yaboon téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñett 118 migrants yu bëggoon a mbëkk jaare ci géej gi ngir dem bitim réew. Vox Populi nañu téeméeri migrants ak fukk ak juróom-ñett yooyee bi leen marinub Sénégal di jàpp ci géej gi di leen wàññi ba di leen delloosi booba fekk na am na geneenu gaal gu ñu jàppoon ci waaxi Louga yi mu di gaalug looco gu defoon ñaari téeméeri nit ak ñeent fukk ak ñaar. Libération xëye moom it ci xëtam bu njëkk li ñu naan Barça wala Barsax gaal gi fi déparé woon ca Fass buy doon dem Espagne te far teere ji Cap Vert juróom-benn fukki doomi aadama ak ñett yene woon ca gaal ga te far faatu ci yoon Libération mi ngi ñuy nettali yu garaaw te yéeme yu xewoon ca tukki ba yëral xët mu njëkk journal bi ñoom ñoo ñene woon ca gaal ga bi ñu defee juróom-ñeenti fan ci yoon wi ci la motoru gaal gi paan ñene woon ca gaal ga doon jéem a jow gaal gi waaye mujjuta sotti ndax dañoo mujj réer bi ñu nekkee ci géej gi ba dafa ñaar fukki fan amatuñu luñ lekk amatuñu luñ naan ci la jafe-jafe yi tàmbale dem nañu sax ba jàpp benn mbonaat lekk ko waaye mënalu leen lu bari ci la ñu tàmbalee faatu benn ñii xiifa leen rey ña ca des aw mar moo leen rey ñu bari ci ñoom nag dañoo lab ci géej gi faatu ndax ba ñu demee ba mënatuñoo toog ci gaal gi ca la ñu décidé ne dañuy sóobu ci géej gi ci ñu ne woon ci gaal gi ba tey Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ca ñaar ñoo xam ne dañoo mujjee dof seenum xel wëlbatiko dañoo mujj wut ay buum yeew leen ci biir gaal gi ngir mën leen a calmer doomi Sénégal yi des ci géej gi ak nit ñi des ci tali bi ci accident journal La Tribune mi ngi laaj ndax du ay xarxa fuufa ak i xërëm ñoo fa jaar ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur njiit réew mi Macky Sall moom la xëyee tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ak remaniement gi ñuy njoxtu ci gouvernement bi fan yi li ci L'Observateur gis moo di Macky Sall mi ngi ci virage bu mujj waaye virage bu danger waa Benno Bokk Yaakaar yi wër candidat unique anki dina kay nee nañu moytu li daloon waa Benno Siggil Sénégal dal leen ndax bu ñu fàttalikoo 2012 kii di Moustapha Niasse ak ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng jëfin yu ni mel moo leen yàqaloon ba taxoon Macky Sall jaar ci seen kaw jàll déggoon son excellence monsieur le président bukki boobee màttoon waa Benno Siggil Sénégal ci yooyu la jamono anki dina kay nee nañu mi ngi yeeru ak a yod waa Benno Bokk Yaakaar ndax ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xamaguñu kan mooy seen candidat te ñi bëgg doon candidat gis nañu it ku ci nekk ci ñoom wàcc ci terrain bi di baataral campagne sa bopp Youssou Ndour mi ngi waajal lu rëy journal Les Échos moo ko bind ba dañuy wax ne liberté d'action bi mu amoon ci la fas yéene delluwaat nekk ci mbiri boppam di doxal moom Youssou Ndour Les Échos nee nañu démissionné na ci poste ministre conseil ba mu yoroon réeréwu ci nag ak Macky Sall benn yoon yéenekaay bi dellu si na nit ci loyauté gi dox ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall ci diiru fukki ak ñaari fi Macky Sall def léegi nag li mu fas yéene def yite ci wàllu politique moom Youssou Ndour Les Échos nee nañu moo di wut lu dolli doole mouvement politique am bii di fekke ma ci boole ñu booloo ànd dem ci source waa seeti Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu dakkal na grève de faim bi mu doon def mi ngi lekk waaye la muy lekk bariwul ndax moom Ousmane Sonko doole ju mu mën a sàqamee aw ñoom sax amu ko bitee li ñu koy sampal moo koy dolli akas néew ak di ko mottali li mu war a lekk góorgóorlu yi mu di borom kër yi koy taqale Le Témoin nee nañu dee nañu wet li leen rey ba ñu dee journal bi nee nañu mooy njëgu dund gi nga xam ne heure bu ñu xëyee dafay gën di seer dépense yi di gën di yokk loolee tax na jamono ji ñoom ñëpp a sës ne saa yu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk facture ndoxee yu courant yi di leen bëgg yóbbu sil xafaar lu yaas bu seer bi dëkkale na njat école bi war a tijji ak fere yi muy laaj ñëw doggali leen muy lu mitti lool ki am lu ko mitti dëgg mi ngi ci L'Observateur ubbil yéenekaay bi son yi bu busa la mooy borom son yi bu télécom mooy jaaykatu téléphone bi ñu gis ab motard doon ko escorté ci jamonoy màggal gi motard ba jëloon sens interdit yëf yi siiw ci réseaux sociaux yi L'Observateur xëy na dem seeti ko moom son yi bu busa borom son yi bu télécom waxtaan ak moom ngir xam li xew nee na histoire bi niñ koy nittali ak ni mu demee du noonu jógewul Pikine ak motard bi mook motard bi ñoo nga déparé ngaabu la ñu déparé te li ko waral mooy nit ñi dañ ko xàmmee otom ñëw wër oto bi ndax moom son yi bu busa dafa baaxoo ci jamono ji muy dimbali nit ñi bi ñu gisee oto bi nag xàmmee ki nekk ci biir oto bi ci leen nit ñi ñëwee wër otom ku ci nekk ci ñoom di sàkku lu mu la mën a jàppale mu ne booba fekk na maa ngi yore woon xaalis bu bari ci oto bi ci laa sàkkoo ñu escorté ma son yi bu busa ne li ma def gis naa ne mitti nañu bari ba tax na maa ngi sukk tàllaleen samay loxo di sàkku ngeen baal ma